asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa kii àddina ñu ngi leen di nuyu fépp fi ngeen nekk ci seen tur ak seen sant di nuyu kilifa diine yi di nuyu fépp sénégalais sénégalaise di am ak yéen encore mbégte ànd ak yéen ci suñu plateau bi di waxtaan ak askan wi ndax sunu Label TV ci xolu Sénégal li ko tax a jóg encore une fois mooy yéen suñu public yéen suñuy téléspectateurs yéen waa askan bi di dalal ak jàmm suñu gan yi tey ànd ak sama ñaari chroniqueuses yi comme d'habitude la Ourey ak la Fatou di dalal suñu gan gi monsieur Kane Mountaga jërëjëf ci sa teewaay ak suñu oustaz tamit Taha Diop ànd ak yéen tey ji waxtaan ci thème mu wareefu waajur ak i doom lan lañ ñu tënk ñu jéem ko tënk autant pour moi xamal leen lan mooy wareefu waajur ci doomam ak lan mooy wareefu doom tamit ci ay waajuram la Ourey yaa ma féete à droite maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna Penda maa ngi lay ziar bu baax sama doom ndey sama natango di ziar soxna Fat Sène di ko ziar bu baax sama lakkal bi di ziar oustaz bi nga xamante ne moom la ñu dalal fii comme gan tey di ziar sama xarit bi oustaz Taha Diop sama xarit sama doomu baay maa ngi leen di ziar bu baax di am contentement encore jàkkaarloog sénégalais yi ci beneen waxtaan bi nga xamante ne moom lañ tuddee waxtaan ak askan wi li nga fi jot a junj rek comme diggante doom ak wayjur ak doom donc lépp lu nga xamante ne war nañ ko fi waxtaanee rek ñaari oustaz yi dinañ ñu gindi teg ñu ci yoon comme niñ ko baaxoo di def toujours ci plateau yi donc ma bàyyi la ak sa antenne nga jox raw. Merci beaucoup Penda. maa ngi nuyu donc ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ci suñu Label TV bi di télé askan bi comme ni ma ko waxee tantôt donc oustaz Taha nuyu naa la sama xarit sama tipo waaye gis naa ni Ourey da cee bëgg dugg porox ndoolu dugg def la xarit la Ourey Taha sama Taha la dégg nga wañ naa ko ba oustaz Taha laa ko tuddee essai taxet jërëjëf d'accord dégg nga ok di dalal suñu gan bi oustaz Kane voilà Penda la prochaine fois nag ñaa benn oustaz bi li mu may traumatiser rek doy na ba ma tegalee ñaar dafay daal di doy waar est-ce que tu vois donc beneen yoon nga mélanger oustaz yi ma boo indee beneen bi nga def keneen koo xam te ne au moins bu ma waxee sax dina mën a nekk sama côté du dëgg voilà donc ma lay remercier bu baax di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci plateau bi di xaar ñu xaw xuus ci waxtaan bi ndax thème bu am solo la thème bu am solo macha allah monsieur Kane Mountaga ñu ngi lay nuyuwaat encore une fois ma bàyyi la nga nuyoonteeg téléspectateurs yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. gannaaw bu ñu sant yàlla subhaanahu wa taala julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di rafetlu jotaay bi di leen nuyu di nuyu sénégalais yëpp di nuyu ñuy seetaan ñëpp. di ñaan yàlla subhaanahu wa taala lii nga xam ne moo ñu tax a jóg ñu bëgg ko leeral bëgg ko dimbalante si suñu askan comme nu ngeen ko waxee waxtaan ak askan bi yàlla def ci tawfiq ba nit ñi njëriñoo si lu ëpp ñun luñ si ñu gis si lu ëpp lu ñu mébét yàlla mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal di la remercier ci invitation bi madame Lo di remercier tamit sa ñaari macha allah nu ko nga waxee sànq seen les chroniqueuses wala nga nañu taxet rek di leen di nuyu wala taxet di la wanan tamit nag si yow sa côté lañ féete loolu moom bu si sax am benn kii au contraire sa côté rek lañ féete parce que macha allah amuñ duñu am ku la gën di nuyu oustaz Sëñ Diop di la wàccee sa wàccuwaay comme ni koy sénégalais yi di faral di waxee maanaam di la jox sa gëdd di nuyu mbooloo yëpp macha allah loolu rek lañ amoon pour ubbee ko asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Kane oustaz Taha. ok alhamdulilah rabbil alamin mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xanaa ñu nit ñu jaar fii ñëpp jaar rek te mooy nuyu askan bi nga xam ni ñoo janoog ñun di ñu xaar ci waxtaan ak askan wi jamono bu ne
ñu ñaanal kilifa diine yi yàlla dëgëral leen ñaan réew mi nag yàlla dolli fi jàmm lépp lu ñu mënti xëccoo rek yàlla na dellu ci jàmm ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñaanal suñu directeur Hadj Makhtar Sylla yàlla na yàlla taxawul ñu ko ba moom it mébétam yéeg yéene yi mu am yàlla may ko mu mottali bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñaan kër gi yàlla dolli fi sutura waaye jagleen nuyoo ak dalal suñu gan tabaarkalla di sëriñ Muntaga kan ñu ziyaar la bu baax ndokkeel la wax la ni tabaarkalla sunu jataaya ngoog nu bokk ko nun ak yow ni nga ko waxee defewuñ ko lenn lu dul ànd bokk dimbalante parce que du ñun ñuy waxuñu ne dañoo gën a jub nit ñi waxuñu dañoo gën a xam nit ñi waxuñu ñoo leen gën a tegu ci yoon waaye segam sunu borom moom fa zakkir la wax ku ne li nga fàttali ko ki nga nekkal rek ci sa wet loolu mooy sababu sunu jataay bi waaye waxuñu ne dañoo gën a tedd nit ñi na ko ñëpp bàyyee xel noonu rek ba kenn ku nekk xam ni ku ne da ngay joxe sa participation ci askan wi ñun nag sunu participation fii lañ ko mën a jaarale ci askan wi rek ñu àndi ko ci plateau bi ànd ko yéen Penda jërëjëf ci dalal gi nga dalal mboolem ñi nga ànd tey ci jataay bi ñaanal la yàlla yàlla taxaw la waaye nuyu bu baax sama jigéen yu baax yi nga xam ni man ak ñoom macha allahu rabbi ñoo far soxna Fatou ma ziyaar ko ndokkeel ko bu baax sama jigéen sama xarit la waaw sama lakkal la c'est indéniable macha allahu rabbi waaye nuyu bu baax soxna Urey moom it ku ne xam nga ni sama xarit la sama soppe la sama doomu baay la yal na yàlla bokk na sopp ñun ñëpp ci barke Seydul Wujudi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay delawaat kaddu bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf mbokk yi comme ni nga ko annoncé woon tuuti ci kanam te mu tey bi nag mooy wareef diggante waajur ak i doom monsieur Kane suñu gan gi ma bëggoon laaj la tuuti lan nga dégg ci terme wareef ñu firi ko lan mooy wareefu tey ji waajur envers doomam. waaw gannaaw bu ñu sant yàlla subhaanahu wa taala julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa question da nga ne lan mooy wareefu waajur envers doomam waaw loolu question la boo xam ne bi tey xëy na am nañ sañ-sañ posé wu ko si jamono bii dëgg la mais amoon na jamono yu si gannaaw kenn ñemewu ko woon posé ndax contraire bi lañ doon posé wareefu doom si waajur waaw mais wareefu waajur si doom loolu amoon na jamono tuuti si gannaaw kenn du ko wax waaw parce que dafa war a nekk lu naturel waajur ak doom te noonu tamit la nature min le créateur si boppam yàlla noonu la sàkkee lépp luy mbindeef mooy que ne toujours lu gën a bëri waajur moom day xam wareefam rek ci doomam waaw bu demee nag ba ñu ko war ko fàttali kooku ñu xam ne kon donc jamono changé lu bëri yàqu na tout à fait waaw wareef bi nag moom dafay bëri day am wareef wante day am tamit lu ko war waaw vice versa noonu la tamit côté boo demee beneen côté bi tamit noonu lay mele waaw dina bëri nag lool ñu ko naree kii te tamit day doon loo xam ne li presque mun ngaa wax ni bu fekkee dugg naa tuuti si kii bi du commencé rek bu mu nekkee doom mais avant muy nekk doom lay commencé day wareef bi di commencé waaw loolu la amoon daal lu ma la si waxagum pour loolu wax. Oustaz Taha. macha allah ni ko tabaarkalla kan waxee am na solo mooy baatu wareef dafa yaatu juñu na ne su ci doon détaillé mën na am day tàmbalee laata muy tudd doom mën naa am bu ñu loolu rëccee parce que loolu dañuy rëcc bu ñu loolu rëccee tey dañoo présenté wu ñun ñëpp toog janoog télé yi am ñoom dañuy toog ak seen doom jàkkaarloog ñun di ñu seetaan mën naa ma ngay déglu naan lan la ñuy wax ci man lan moo ma war ci ñi ma toogal ci saal bi maanaam kooku nag dañ koy wax ni na bàyyi xel ni njaboot ku ko yàlla dénk la dara ku ko yàlla dénk na la dara soo ko yëgee dénk na la boo ko yëgul dénk na la mooy responsabiliser bi yàlla yëkkati teg sa loxo bi mu ko nammee moo tax mu roof pour nga am njaboot boole la ak jigéen ngeen sëy yëgoo ni kan am na ko sëy ay at yàlla jox ko ndoom am na ko
am na ku sëy ay année laa wax ba léegi yàlla tegu ko dara dafa am benn nitu yàlla bu wax ni bi ñuy suul papaam daa ñëw ne waaw kay sama papa ñu ngi koy suul moom mi nga xam ni moom moo ma tooñ ci àdduna man nag mi koy suul fa su ma yéenee tooñ kenn nit ñi jaaxle ne waaw xale bi li muy wax nii nitu yàlla la nag mu ne waaw parce que sama papa moo ma andi ci àdduna man nag fa su ma yéene fee andi kenn ndax man Soufiane Kella du ma sëy kenn maanaam du jur doom moom fas yéene jur doom man fa su yee tooñ kenn dégg mu déggi dana man maa ngi suul sama baay mi nga xam moo ma tooñ ci àdduna ndax moo fi andi man nag fas naa yéene moom dama tooñ kenn ñu ne ko noonu lu ñu koy déggee mu ne mooy moom moo ma fi andi te man fas mu fi yéene andi kenn man kon loo ciy dégg mooy ku andi nit ci àdduna rek boo def lu ndànk am nga ci responsable mbaa doo ko tooñ mbaa nitu yàlla mu gisee yow gisee woo noonu mbaa tooñoo ko mooy lan dafa am lu la yàlla dénk ci moom boo ci ratee dara rek tooñee fa am moo tax wax nga ko léegi kan da nga ne bu njëkk kenn daawul am sañ-sañu wax ni àqu doom ci waajuram non parce que xam nga lu taxoon mooy waajur yu njëkk yi dañoo sàgganewul woon loolu loo tax kenn laaju ko woon bu ngeen déggee ñu naan jug leen julli kay da ngeen a jugal julli rek kër gi bu ñu déggee bàyyi naan jug leen julli kenn daa jugal julli mais bu ñu jugal julli du wax jug leen julli kazaalika it boo gisee ñuy laaj àqu doom ci waajuram dañ ko gisatul rek mais suñ ko gisatul kenn du ko laaj loolu moo tax waxtaan wi ñëw ci jamonoom parce que waajur wu ne gëmal ni samay doom dañoo am àq bu ñu am sama digganteeg ñoom man nag bu ñu xuusee danaa andi yi ci yonent bi cité yàlla moom ñëpp dégg nañ ay alxuraan bi gën a siiw bi mu wootee ba ñu wuyi daf ne xuu anfusakum wa ahleekumun naara loolu la yàlla wax daf ne yéen waajur yi ñu ne la béyk mu ne ko yéen laay waxal man yàlla maay wax ak yéen moo koy misaal nag dama ne yàlla da ngay jàpp ne dafa ñëw ci buntu kër gi bés sonali papa moo génn bi ma ko nuyoo papa ne ko yegsil ma ne ko non man la yàlla du ma dugg kër jàmbur la ko yàlla wax ma ne ko léegi loo fi wut ma ne ko dafa am lu ma la doon annoncé rek dem ñibbi ma ne ko yàlla lu xew ma ne ko dama lay yëgal ni ñii ci kër gi yaa yor seen responsable fexeel bu ci kenn dem safara maa ngi ñibbi loolu rek la ko yàlla wax papa tëj porte bi dellu siwaat ci néeg bi toog ci saal bi yaay ne ko ku doon nuyu mu ne ko yàlla mu ne ko lu mu wax mu ne ko nee na man ak yow dañoo am lu ñu dénk ma bëggoon nga jàppale ma ci nag yow yaay parce que damay xëy di liggéey mu ne ko lu mu la wax mu ne ko nee na naa fexe ba kër gi bu kenn dem safara mbokk yi ku déggiwul nii ne nii la yàlla waxee ak waajur comprendre li ko yàlla wax billaay nii la yàlla waxee waajur est-ce que oustaz Taxa ñàkk comprendre la wala aussi maanaam ñoom comprendre nañu surtout ci côté góor ñi maanaam parce que jigéen ñi en général baat bi day def nag en général ñoom li nga xamante ne mooy seen responsabilité envers doom yi bëriwul jigéen boo xamante ne dina ko daw mais góor ñi en général ci côté boobu laay waxee ñu si bëri xam nañ lan mooy seen devoir lan mooy seen wareef envers seeni ay doom mais est-ce que du fuite de responsabilité la surtout ci jamono biñ toll maanaam dañuy daw seen responsabilité mais ñoo ko gën a xam góor ñi Sénégal li ñu wax mu sekkal moom mu taw ci loolu ndax dañuy daw wala dawul parce que man damay bañ tontu faat ne damay xuloo non xuloo parce que du xuloo de xam nga tax parce que Penda diggante géniteur ak père non balaa ñuy yegg ci géniteur ak père alors fii nii Sénégal góoru Sénégalais ñoom ñoo la gën a xam li ñu wax si alxuraan est-ce que tu vois ci li diine santaane ci li yàlla wax mais ñoom dañuy toog seppi ci situation bu ne la leen sa arrangé ñu seppi ko si diine bi ñëw teg ko ci kanam la leen arrangé wul non ça n'existe pas bàyyi nañ ko si ginnaaw en fait loolu moo tax la majeure partie du temps dañuy faillir ci li nga xamante ne moom mooy seen mission envers seen famille envers aussi la société waaw soxna Fatou waaw xam nga li nga wax dina am fu ma la si rejoindre mooy que ne effectivement fii si Sénégal moom du question du si góor ñi kese wala leneen da ngay wax ne sax tey si monde bi yëpp moo xaw a demee noonu mooy que ne nit ñi léegi dañuy xool si lu ñuy wax le message divin
dañ ciy xool lu leen intéressé ñu jël ko lu leen si intéressé wut ñu bàyyi loolu bëri na loolu moom wax dëgg yàlla surtout si Sénégal fii tey boo demee dama la koy jox foo xam ne peut-être ñu bëri si jigéen ñi bëri nañ bëgg nañ di ko dégg si wàllu fu ñuy wax polygamie tey Sénégal yi dañ ko jàpp que ne rek droit la bu góor am mais droit la bu am ay conditions difficiles conditions yoo xam ne c'est pas des conditions faciles droit la bu mu am d'accord mais dafa am ay conditions te tey ñu bëri dañ ko jàpp rek kay fàtte conditions yooyu wala mel noonu jël que ne c'est-à-dire côté seen droit la rek wala mel noonu problème daw responsabilité bi nag loolu il faut que tamit ni comme nu mu ko waxee sànq nu mu ko misaalee bu mu ñëwaatee si biir salon bi dafa woo yaay ci man dama ko doon misaalaat sax beneen yoon damay naan bu mu leen woowee si buntu kër gi ñoom ñaar la woo parce que aaya bi lu mu wax daf ne yaa ayyuha alladina amanu o croyant yéen kon donc dugal na góor ak jigéen ñëpp la waxal mais lan la leen wax avant njaboot gi yéen seen bopp d'abord fexe leen ba yéen ngeen mucc si safara kon donc yaay mu ngi fa baay mu ngi fa te c'est pas question mucc si safara ba la ñuy jëm safara mun na am fii si àdduna naaran ma parce que nga dugg naaran boo xoolee sax ma def ko maarifa de waaw da ko def nakira très bien naaran rek la nga dund si dund goo xam ne bi dund gu métti dund gu angoisse dund boo xam ne bi yow tu n'es pas heureux yaa ngi famille bi toujours ay xuloo safara rek la c'est que c'est ça quoi c'est que affaire bi mooy que ne il faut que ñu xam objectif doomu aadama boo gis si kaw suuf nit ku ne rek boo ko laajoon tey lan mooy bëgg-bëggam lu muy njëkk même bu la ko waxut wala mënu ko exprimer wala mu jël beneen mot lu mu bëgg mooy lu ñuy wax a saada mooy lan texe mooy bonheur nit ku nekk loolu lay wut doomu aadama bu nekk loolu lay wut happiness ok non léegi bonheur lay wut nit ku nekk bonheur lay wut saada lay wut loolu la mooy kiyam alquran nag dafa ñëw yàlla dafa ñëw ak alquran pour dimbale doomu aadama bi mu am bonheur boobu pour dimbale doomu aadama bi pour mu am bonheur boobu noonu loolu nag kon donc nu mu ko waxee sànq yaay ji ak baay ji yëpp ñoo si yem ci responsabilité ñoo ci yem ci responsabilité seulement ku nekk dafa am waar bu ngay daw waar bu ngay bay ñi wutee ay waar mais responsabilité bi ñoom ñoo si ànd yem mais waaru jigéen yi moom ñu ngi koy bay lu ñu mën waaw même bu nekkul à 100% maanaam 90% ñu ngi koy jéem xam nga man góor ñi ñu ngi ci 10% xam nga ñun ñëpp ay sénégalais te man fu ngay waxee man su ma yaakaar xam naa copte fu ngay waxee mais yow fu ngay waxee mais waaru jigéen ñi moom sax man naa ko laaj moom Fatou lan la waaw d'accord man maa ngi ñëw sax boo fu muy waxee moom fu mu gën a bëri lu muy waxee en général c'est côté matériel non du tout la gën a bëri non du tout c'est-à-dire non pas côté matériel comme ni ma doon waxtaanee sànq ak Penda tout à l'heure on parlait de père ak géniteur est-ce que tu vois ma ne ko père mooy ki nga xamante ne papa la jur na doomam yar na ko def na ci moom ay valeurs mu ngi koy toppatoo géniteur bi mooy ki nga xamante ne jur na ak yow doom bu fin du mois jotee mu ñëw jox la xaalis boobu soxla wuñ ko parce que xale bi dafa soxla amour paternel comme nu mu soxlaa amour maternel est-ce que tu vois côté boobu donc man waar bi may wax du ci côté matériel parce que ci éducation ci wareefu waajur ak doom je pense que boobu day ñëw en deuxième position donc relation bi daal genre relation superficielle la relationnel bi voilà moo ëpp importance éducation aussi li ngay jox sa doom moo ëpp importance parce que après loolu je pense que leneen yi dina si topp est-ce que tu vois mais man boo gisee may appuyer si góor ñi fii nii comme par exemple dama ne jigéen ñi des grossesses bi le fuite de responsabilité bi di am ci wàllu góor ñi parce que da ngay nekk en état des fois da ngay souffrir da ngay sonn mais ku góor ki minime na ci ñi nga xamante ne vraiment dinañ yërëm seen jigéen wala même bu ñu yërëmee seen jabar boo accouché gis nañ fi ay góor ñu bëri ban góor mooy jàppale jabaram pour mu couche doomam wala nga ne ko inimateel la nga tëdd nelaw rare soo góor ñi koy def lan lañ lay wax sa doom day jooy daf may déranger dem leen ci salle bi wala moom mu gàddu mbàjjam dem ci salle bi bàyyi la yow ak doom bi ci biir kii bi ci biir néeg bi fuite de responsabilité bi foofu lay commencer parce que doom bi yaay ji kese juru ko yaay ji kese defaru ko vous êtes deux ngeen nekkoon mu neex ngeen defar doom du dëgg kon buy neex buy naqari bu doom ji ñëwee yéen ñaar ñëpp da ngeen ko war a partager maanaam góor ñi on compte du bout des doigts góor ñi nga xamante ne tey ji seen jabar accouché na 9 mois metti na taabal ga metti na
donc yaakaar naa ne góor bu ne déjà wareef bi fa lay commencer sa jabar bu si ñëw ci kër gi nga yërëm ko jàppale ko tamit ci toppatoo doom bi. waaw soxna Fatou xam nga yow man ngeen relever vraiment wareef yi. ok man fu ngay responsabilité des parents. c'est bien man fu ngay waxee franchement gis naa ko tamit ñun ñëpp ñoo koy dund xam nga am na loo xam ne sénégalais des fois luy gën a métti mooy nit ki di wax dara ñiy def semblant que ne xamuñ ko wala on le vit pas wala quelque chose mais c'est-à-dire ñëpp ñoo koy dund te li ngay wax la ay réalité la te foog naa tamit moo waral seen jotaay bii pour que ñu essayer trouver des solutions ensemble trouver des solutions ak wane tamit lan mooy wareefu effectivement diw ak diw ak diw xam nga loolu yëpp lu koy waral ku ne dafa am lu ko très bien loolu yëpp lu koy indi ñàkk xam wareef bi depuis le début loolu la ok loolu laa bëgg a wax sens boobu bu deñee rek depuis le début ñàkk xam wareef bi rek depuis le début comme ni nga ko waxee loolu mooy indi problème bi ngay wax nii effectivement waaw parce que tey comme ni nga ko waxee effectivement géniteur dafa bëri waaw loolu am na loolu moo werante am na mais géniteur du si góor ñi kese même am na ay jigéen ñoo xam ne aussi la même chose elles font la même chose même dafa mooy li ma wax xam nga ku ne dafa am lu ko war xam nga Fatou mën na dafa siir loolu rek mais la nga ko wax léegi bu ñu ratee démarré mais loolu mën na am xanaa xamoo loolu du dara man jàpp ma ne sax loolu garaaw na am na lu gën a garaaw loolu maanaam guddi jot sa doom di jooy mun la teeku loolu garaawul non man loolu garaawul ma ko de man Fatou am na yu gën a garaaw yooyu yu ma gis man dañoo raté xam nga li ñu raté mooy li ma waxoon keroog ñeewante bi waroon a am suñuy diggante loolu lañ raté bu diggante jëkkër ak jabar yi dañoo commencé raté ñeewante très important jëkkër yërëmatul jabar yërëmatul jëkkër du ay caaxaan de léeg-léeg nga gis jigéen joo xam da ngay xam ne yërëmu jëkkëram du ay fo loolu xanaa dafa am lu muy liggéey après maanaam lay am lu muy liggéey oustaz li nga wax dama koy appuyer oustaz siyel la waaw loolu baal ma nag d'accord mais dama ne après daa am lu muy liggéey xanaa loolu dafay am lu muy def ci xol oustaz li ngay wax nii lu am importance nit ñi xam oui sookul bu yàlla defee mais c'est ça, famille c'est la famille. oui oui sookul ban la yàlla ko kiyee ñett yii la ko yàlla sampee mooy lu ñuy wax sakina dal ak mawadda amour ak rahma yërmande ñett yi la yàlla fii ak ñett yi amee bu ci manqué rek ci li day demee boobu yaa ngi dégg bu lu gën a bëri nag bu ñu absenté ñoom ñëpp musiba am na mais foofu mënuñu faa defar yaa ngi njaboot dégg musiba am kër googu kenn mënu faa defar njaboot moo tax da leen doon wax lenn ñi naan la mag ñi dañ laan wax yërmande bee war a tax nag ngeen ñuy yërëm tamit guddi ñuy nelaw ngeen di yàlla nañ yërëmante amiin mooy yoon mais loolu moo war a am commencé wut rek loolu war a am. gis nga foofu rek affaire bi loolu moo war a am waaw mais loolu moo war a am maanaam loolu nga wax noonu yërmande waaw loolu moo war a am mais dama ne wax ni est-ce que raté wuñ ko mu yegg si ba fii ñu doog ko fay laaj est-ce que laajoon nañ ko bu yàgg est-ce que amee woon dama lay laaj question woon nañ ko bu yàgg dama lay laaj question oustaz est-ce que buñ ko raté tamit est-ce que amuñ possibilité pour mun ko rattraper pour mun tamit xam nga tey comme que nit ñi ñu ngi dund rek comme que ñu ngi dund rek dara passé wut dëgg la fii ak moom gasuñ nit ki suul ko rek tout est possible comme que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la bu ñu la woon sax ngoon la àllaaxira nga yor sa garab war koo jëmbat ko jëmbatal rek waaw kon foog naa ne est-ce que amuñu question la est-ce que amuñu beneen kii pour mun ko rattraper pour defar parents yi seen bopp wala nit ñi ñun defal suñu bopp boog laay wax ñun parce que ñun ñooy parents yi nga bu ñuy wax si waxu éducation nit ñi dañuy juum dara éducation du parents yi kese ñoo koy def éducation képp ku nekk si kër gi da ngay participer si éducation ñemeetuñu ko et ça on va revenir dessus parce que même ci ITV yu ñu jot a am ñu bëri ñu ngi la naan tey ji société na mel ne na mais am na nu mu mel tey ji ba bu njëkk ba sa rakk sax wala sa mag bi ngay dëkkal ci biir kër gi ki war a jubbante wala mag bi daan nekk ci kër gi di jubbanti ñoon ci seen bopp wala voisin bi dëkkandoo bi ñemeetuñu ko parce que yow mi parent yaay dem ànd ak kooku dem àq ji ko boo mooy tugul et ça on va revenir dessus ci kanam laa Ourey ma bëggoon la laaj ci yow tamit noo gisee jamono ji ak ni mu demee affaire yi instant bi dama xaw dama boole fi mu toll nii ñetti bagage d'après li sëñ bi wax léegi ak oustaz ak Fatou ci affaire waajur ak diggante waajur ak doom dafa nekk loo xam ne lu sensible la jamono ji waaw mais mënuñ cee ñàkk wax parce que foofu la réew mi toll parce que man li may gis ay nit di ko dund di ci waxtaan ak man dafa bari parce que am na ñoo xamante ne dañuy dund yenn dund yi ak seen ay waajur ci biir kër man dama comprendre ba xam foofu yërmande comme tu as dit tout à l'heure yërmande amatul wala soit respect moo jeex wala soit nit ñi parents yi ñoo xaw a am lu ñu dese tuuti parce que doom man da nga ko war a yar war a jël ay responsabilités yu dëgër këcc ci moom war a am noo ko affection yoo def ci moom ba mu mën laa ñeme
yaa ngi dégg mais moment bi ñu toll nii dafa am yenn waajur yoo xamante ne ñu baal ma ci ñi ma ko sañ a wax dañu comme li kii wax léegi dañu fuy seen ay responsabilités comme tu as dit tout à l'heure am na foo xam ne bu ñu fa tooglee rek la ñuy doog a xam ni lii la yàlla wax mais dañ koy raté ba pare tant que ñoom arrangé wu leen rek du ñu wax mukk ne lii la yàlla wax li leen saf rek la ñuy xool tee ko ne lii la yàlla dénk aussi tamit may gis yenn waajur yoo nga xamante ne ni yàlla daf leen di boole ak seen doom ñuy maanaam duñu créer benn affection mais doom bi mi ngi jéem lu mu mën di jéem kémt lay kàttanam di def digganteem ak waajuram ni ko yàlla sante mu dem ba jur ragal digganteem ak waajuram te defe naa ni doom warul ragal ku dul yàlla sa waajur danga ko war a jox ci respecté ko ba pare yërëm ko loo am bokk ak moom loolu la ñu digle n'est-ce pas ci li ma sama xam-xam bu gàtt mais dafa am waajur yoo xamante ne ni ñoom bu ñu waree wax ak doom rek dañ laa gëdd dañ laa saaga dañ laa corriger wala soit dañ la jànn ci biir nit et man je pense que ni loolu noonu du waree fu waajur ci doom si sama xalaat bu gàtt après ngeen wax ma yéen lan moo ciy seen xalaat parce que nekk na loo xamante ne yóbbante la aussi tamit askan wi ñoo ma ko yóbbante donc mu nekk lu nga xamante ne nii aussi tamit nit daf ko dund yóbbante ma ko ci beneen point aussi tamit ci wàllu yërmande bi doom dafa yërëm waajur di ànd ak moom di jóg di daanu mu dem ba benn moment mu collé lu nga xamante ne nii waajur bi dafa ko woon seen diggante mais moom fexe na ba affection boobu di jéem a am mu dem ba un bon jour leneen di dugg seen diggante ak moom maanaam ay dëkkandoo yuy yàq diggante wala soit ay gënat la ay doom di yàq ay diggante wala soit mu nekk lu nga xamante ne ni dañuy xool ki nga xamante ne moo xaw a gën a féete moom la yàlla gën a dénk wërsëg ñu gën a wekk ay waxam bu feebaree moom la ñuy gën a xool yow mi nga xamante ne daan nga daj lu nekk nag ñoom dafay jékki-jékki rek affaire boobu mel dafa rës dama comprendre tul ba xam parents yooyu noonu alal moo leen jiital wala soit ñoom lan moo nekk lan la quoi man dama ci fa savoir lan moo xew. pour revenir un peu ci li ngay wax ñu ngi analyser tey ji situation de pauvreté bi nekk Sénégal ba tax na tey ji waajur muy góor muy jigéen ku ne yaa ngi daw ngir am ngir mën a defal sa njaboot. Effectivement. Du coup temps dina la manquer pour nga encadrer leen yar leen comme il se doit. Mais dañoo toll aussi man ci situation jamono seetlu naa xale yi ñooy laajte ay droits. Oui. Effectivement. UNICEF les grands organismes notifié la ay droits xale yi dañuy juddu tey ji mel ni à la naissance di nga lay laaj seeni droits ñun màgg nañ tey peut-être ba toll ñu toll ni li ngay xalaat peut-être mooy yar bi ñu def ci man naa ko jéem a dupliquer ci sama ay doom mais xale yi tey dañuy juddu rek laaj la say droits. Penda dañoo am ay droits. Ils ont des droits mais ça c'est des choses qu'on nous a imposées. Bien sûr, on sait qu'ils ont des droits, mais les droits qu'ils réclament, comme Yann, exemple. Aujourd'hui, c'est déjà le droit à la naissance. On interdit l'avortement. En l'islam, ci yeneen réew dañuy tere avortement. On te demande le droit à la naissance. On te demande le droit de nationalité, papier, état civil. Da nga war a am droit tey ji am papier état civil. Le droit d'aller à l'école. À la santé nga feebar tey ji ñu kii la te je pense que droit yooyu certainement existé woon na ci jamono. waaw xam ngeen Fatou loolu xam ngeen lu waral fi mu toll léegi li gaañ naan lu waral coow li non coow day am lu ko waral xam ko maanaam faaw ñu seet lan moo waral coow li mooy mën na am waajur yi fi ñu tegoon tànk ñu koo teggi loolu mu am na moom ñoo tegoon tànk fenn ba ci yàgg ñu teggi ko te xam nga fu ñu tegoon tànk ñoo tegoon tànk ci gëm yàlla féete ak yàlla waajur yi dañoo teggi seen tànk foofu teg seen tànk ci àdduna def ko kër merci beaucoup am loolu nag heure bu ko waajur yi suivre teg ko bët muy àdduna mii loolu ñu jubóog njaboot loolu maa la ko wax fekk looloo ngi am njaboot géeg waajur yi ni nekk ngeen di gisee coow lii rek nga di dégg da ngeen mën gis ku coow alaxira waajur rek doom boo jotee ngeen alaxira affaire alaxira lañ jote da ngeen ko mës a dégg àdduna rek dinay am de temps en temps mais l'essentiel man de nga baal ma bu fekkente ne kii nga daanal nga rek bismillah ok man ci dinaa revenir si ñaari question yu mu posé kii mais li ngay wax li noonu droit yooyu noonu nga xam ne peut-être les organismes comme UNICEF ak yeneen ko nga xam ne ça occupe de l'enfance c'est des droits yoo xam ne yi droit la yoo xam ne c'est des droits naturels c'est tellement naturel tamit boole ci encore l'islam dafa ñëw tamit daf koo dëggal waaw droit la yoo xam ne l'islam da koo dëggal effectivement parce que du droit
si doom ji d'abord mais devoir la ci waajur. ci waajur ba pare. wareef. c'est que il faut Mooy ñu ci xool wareef ban am. point ban angle lañ ko xoolee rek mais devoir la ci islam moo tax ma wax la sànq bu ñu commencé si waxtaan ma ne la bu amoon tuuti ñu delluwaat tuuti ci gannaaw question bu ngeen posé nii kenn ñemewu ko posé parce que même alquran bu mu ñëwee 99% su muy wax relation entre doom ak baay doom lay waxal toppatool sa baay 99%. dëgg la. imagine loolu 99% doom lay waxal toppatool sa baay surtout bu nekkee si yenn âge yi. dëgg la. kon donc loolu moom dafa bàyyi woon jàppoon na nit du mos a changer nature am nit effectivement yàlla lu muy wax si alquran naan zahara al fasadu fi l barri wal bahr c'est-à-dire yàqute feeñ na pourquoi mu ne yàqute feeñ na kon dafa mbaax moo amoon bu ne yàqute feeñ na kon lu ñu fay dégg mooy que ne mbaax moo amoon lu tax yàqute boobu nag am mbaax bu amoon bu bokk na ci mooy que ne nit dafa xamoon rek de nature naturellement am amour ci doomam di ko toppatoo lépp loo xam ne rek war na ko def ci moom ci jikko war na ko def si moom si jox ko moyen yu mu war a dundee dund gu baax da koy def sans ñu laaj ko dëgg la mu jaraloon ko lu ne da ko doon jaral mu def ko sans ñu laaj ko loolu la doon demee mu dem nag ba nga xam ne nag comme ni koy soxna Fatou di woote géniteurs yi bëri léegi moo tax macha allah lu nekk nga koy gis si kii loolu am kii li ngay wax sànq problème gis nga relation bu nekkee superficielle rek musiba am na te relation superficielle mooy boo xam ne bi tey kër gi damay dugg pour añ damay dugg pour tëdd damay dugg pour sangu damay dugg su ma sonnee ma ñëwaat mais su ma bëggee happy comme ni koy jeunesse di waxee su ma bëggee enjoying damay dem si samay xarit damay dem mënatuma ko am ci biir kër gi musiba am na amatul famille dafa lañ toog loolu bu nekkee loolu rek amatul famille dafa war a doon loo xam ne la yow très bien foyer la am na fooy toll sax da ngay daw pour dellu si waat sa biir famille parce que am na loo fay sentir loo fay dund doo ko dund feneen mais fii ak loolu absenté na nag relation bi c'est superficiel nit ki day daw moo tax da ngay gis koo xam ne yàq bëggul wàcc école wala bëggul wàcc liggéey parce que lu koy xaar li fële gis nga relation benn moo kese la nit ñi dañuy jàpp di ko kii mais relation benn moo kese la ce n'est que des souvenirs relation nekkul que des souvenirs yi ngay am moment yi nga passé ak diw mooy loolu mooy rafetlu seeni relation mooy ci relation li nekk ça souvenir bi nag bu fekkee ne yow tey si suba wala nga faa jógee yaay ji daf maa gëdd bàyyi daf maa gëdd mais su wàccee récréation bëggul ñëwaat kër ga su wàccee jàngi bëggul ñëwaat kër ga yeneen ak yeneen bu wàccee war a fooy il n'a pas envie parce que bu fa demee relation bi lan ak lan la def nga nangam bu fekkente ne relation parent ak doom question ak réponse la rek loolu nakatul relation ndax def nga nangam def nga say devoir def nga li nga kii def nga fële dem nga fële c'est pas ça y a des choses yoo xam ne moo tax sànq bu ngay wax bëggoon naa la interpeller sax ne la sax jiitu na sax bu ngay wax bu muy jooy si guddi mu koy téye mais depuis même scientifiquement dañ lay wax ne xale fu mu amee 6 mois si doomu si biiru ndeyam fa lay commencer di recevoir de l'affection et tout ce qui est monde extérieur da commencer di ko kii donc même stressé yaay gi sax danger la parce que day mu sécréter ay hormones de stress yoo xam ne ci doom ji lay delluwaat mooy buy judd boo xam ne bi day jooy saa nga xam lu ko jooyloo ndax foofu lu muy jooy lu muy nangam maanaam genre Modou yi moom genre Modou yi ak genre li ci mel ni Paco Diouf may jàmm tuuti ñoom Paco Diouf ñooñu moom stressé jigéen moom ñoo ciy chef léegi ci kaw yërmande bi bu nga doon wax ci kaw yërmande bi dama ciy ñëwaat tuuti parce que comme li ngay wax souvent da ngay gis yow boo sonnee ñoom bu ñu amee problème bu ñu sonnee mbaa ñu feebar yow da ngay am yërmande ci ñoom xam nga doo bëgg lu leen metti wala soit yow yaa ngi leen di nemmeeku ba xam naka la demee mais après ñoom quant à toi bu fekkente ne tey da nga am lu lay metti ñu toog 2 jours gisuñu la ni nga daan fonctionner ci biir kër gisuñu la yaa ngi ci benn coin toog jamais ñu ñëw ni la est-ce que yaa ngi tane est-ce que tout va bien pour ñëw xam nga susciter la laaj la doom jox la benn kii bi daal loolu doo ko gis. pour doom ñëw di la ko non jëkkër ji pour jëkkër ji waaw. waajur bi. doom bi affection bi muy am ci moom. waaw donte amul ay souvenirs yoo xamante ne souvenir de câlin la et cetera. yooyu noonu daal. donc mais loolu moom fexe na ba doom bi am créé na loolu. mais après maanaam ci biir kër gi loolu daf fay manqué. yow waajur bi boo feebaree. dañuy ñëw xool la xool ci loo nekk mais yow sa doom bu feebaree yow. doomu jàmbur feebar nga seeti ko sax moo gën a yomb sa doom bi ci kër nga fëgg buntu néegam laaj ko si tout va bien qu'est-ce que tu as et cetera yooyu noonu te ci affaire kii bi ngay wax léegi nii
maa ngi jégalu ci li nga mujjee wax nii yërmande bi ah parfois aussi tamit yu mel noonu dafay am ma bàyyi nga développé en attendant. kon yàlla nañu yàlla musal si waaw bu say doom feebar moom xam nga Fatou moom li mu maanaam Wala yees orey mook Fatou li ñuy gën a cité man damay bëgg tout le temps ñuy def ndànk ci côté boobu. Aïcha xam ngeen lu ngeen gis ci àdduna am sabab. effectivement. xam nga waajur moo njëkk a yërëm doom su fekkee foofu jaaroon nañ fa maanaam déggoo suñu borom ni mu waxee bi ngay ñaan loo wax rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxira kon day wane ni yàlla moom naturellement moom loolu la jàpp te loolu mu jàpp mooy li wér loolu muy firi maam mooy yàlla maa ngi lay ñaan sama waajur yii yërëmal ma leen comme niñ ma yërëmee woon kon c'est normal doom waajur da ko yërëm wala bu ñu demee ba yërmande amatul ci diggante waajur ak doom ñu taxaw seetlu lan moo xew en tout moo cas tax man taxaw seetlu laa bëgg ñu def waxtaan yëpp taxaw seetlu la fi doon mais taxaw seetlu boobu oustaz taxaw wax nga ko nee nga waajur yi fi ñu tegoon seen tànk yi ñun waajur yi parce que dama siy dugal sama bopp fi ñu tegoon suñu tànk foofu lañ teggi merci beaucoup moo tax nag man ma bëggoon ñu dellu si foofu man ma bëggoon tout le temps ñu suñu waxtaan nañ ko gën a canaliser ci foofu mooy est-ce que duñuy soññaat suñu bopp ci ñu jubbantiwaat tuuti suñu bopp ñu jàpp ne dañoo wàcc nit bu wàccee day naan xaaral ma yéegaat ci kaw tëli bi est-ce que duñu yéegaat tuuti ci kaw tëli bi delloo si waat suñuy xel ñun waajur yi yenneeku tuuti àdduna est-ce que du moo ñu andil problème bi ba ñu dem ba ñun ñu mën a noonoon teg suñuy doom noonoo xam nga doom ak waajur bu ñu demee ba nekk ay noon